doomu aadama yi daañu rawante ci itte ki ëpp itte raw moroom doomu aadama yi daañu rawante ci muñ doomu aadama yi daañu rawante ci sellal sa xol ci noonoo benn jullit doomu aadama yi daañu rawante ci ragal yàlla loolu lépp nag dafa dellu ci ragal yàlla suñu borom tabaraka wa taala suñu borom boo ko ragalee dëgg ragal jëf ju tuuti rek doy la ku nekk xam na ne doomu aadama li muy dund ci àdduna lu néew la li mu ci man di ko jëf moo ci gën a néew bu fi jógee traayu bàmmeel roo nga nekk bar sax nga nekk ci sa bàmmeel yàlla rek xam kañ saa di taxaw diir bu yàgg fa am te la nga fay jëriñoo lépp loo jëfoon wala lu ñu la jëfal sa gannaaw mu di sarax bu ñu la saraxal wala ñaan bu ñu la ñaanal mu fekki la bu fekkente ne jëmm ji dafa jëful woon lu bari yàgg bar sax ba lim jëfoon jeex mu jaaxle jullit bu ko ñaanal rek la am bu fekkee ne kenn ñaanalu ko xanaa bu fekkee ne doon dend naag ruu yu texe seenu leer di ko tëbb aslëf waaye du àgg ci ne jëfam waroon a toll bu ko toll woon ndax bu boobaa kon du ñàkk li tax yomal xiyaam nit ñàkk ñu taxaw bis penc ba nit yorul dara nga gis nit koo xam ne du sol dara nga gis nit koo xam ne day woddu ba jekk taxawaay bis penc ba li muy yàgg lépp juróom fukki junni at yi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñoo xam ne julli ñaari rakka wala ñeent rakka wala ñettal leen ko gën a jafe kon doomu aadama bi fii ci adduna bi lay fàkkoo la muy jëfandikoo ci bis boobu ci fa mu jëm doomu aadama nag li koy lor jiktaane li koy jëriñ it jikko yi rek la moom la ñu bëgg a waxtaane li nga xam ne nag guddi gi moo tax ñu sos ko woote ko danaa ci wax aslëf ki nga xam ne moom la ñu jagleel guddi gi mag mu taxaw woon ak moom lool di dox ay yitteem nekk na ma dama cheikh nee na ma suñu borom jox na ma téeméeri bët benn bët bi laa leen di xoole bu ma nekkee fii ci adduna ak yéen bu ma fi jógee ba dem alaxira danaa leen xoole téeméeri bët yépp bu fekkente ne nag jëmm ji suñu borom dénk na ko téeméeri bët mu dem foo xam ne dana la xoole téeméeri bët yépp loo jëf dana ko gis lu lay bëgg a dal dana ko gis lu lay yàqal dana ko gis lu lay texee dil dana ko gis kon jar na jataay jar na yàq say nelaw jar na jóge fu sori ndax suñu borom dafa sàkk jaam ñoo xam ne lim leen beral ci loxo ndax yàlla dafa yaatu goo xam ne mbindeef yu day ne peppi suuf yi kenn ku ci ne mën na laa jox ba nga defee ne yow rek la ma sa jox ndax saxaaba yi li ñuy foor nga xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom Abu Bakrin Omar Ousmane Ali ak ñi ko fukkeel ba ci ñu xare woon Badar ba ci ahlu Saqifa ba saaba yépp mat Seydina Uwaysul Qarani Uways ibn Amir waxtaan nañ ko ay yoon bokkul woon ci saxaaba yi gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonent bi yëg na ragal yàlla gi mu ragal yàlla ba àgg ci lu mu ñaan suñu borom def ko mu daan wax saaba yi ne leen ku ci gis Uways ibn Amir na ko ñaan loo njëggal ndax lu mu ñaan suñu borom def ko ku toll ni Seydina Omar moo njëkk a gis Uways ibn Amir bi mu koy ñaan loo def ko ne waaw yéen ñi gis Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam dëkk ak moom muy wax ngeen di dégg ngeen di ko roy ci jëf mu di leen digal di leen tere ngeen di ko def nga xam ne yéen a gën ci mbindeef yi ci kaw suuf bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéyee lu tax ngeen di ñaan loo keneen Sidna Omar xamal ko nag ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu kon nag nga xam ne suñu borom maye na sàkk na ay jaam yoo xam ne daf leen a baddil xotti leen yoon wu ñu jaar koo xam ne ñeneen musuñu caa jaar bu fekkente ne jëmm ji suñu borom daf koo xéewal mu gëm ndax ngëm bu matul borom lu néew lay gëm lu kenn mun la bañ a gëm rek lay gëm bu fekkee ne na ngëm amul nit ki du gëm suñu borom li muy fés ci ay mbiram ndax suñu borom tabaraka wa taala ci boppam moom jëmmam kenn du ko xalaat ay meloom itam kenn mënu koo jox melowam yeyoo ci li mu bind ci adduna ci ay kéemaan ak i xéewal ak i jëf rek lañ ko mën a xame tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne
na ngeen xalaat ci ay kaawteefam waaye bu leen xalaat ci jëmmam ndax du ngeen ko mën a jox mukk darajaam mooy li Cheikh daan wax naan tuuti yàlla moo xaj ci jaamam bu ñu dee wax naan sallallahu taala alayhi wa sallam laylatul mi'raj jàkkaar na naag suñu borom tabaraka wa taala la mu ca gis lu tuuti la ndax yàlla daanaka daram xajul ci nit tuutee ma xaj ci nit te sallallahu alayhi wa sallam ba mu jàkkaarloog suñu borom ci bëti xolam ci jamono boobu Seydina Jibril bu fa àggoon du ko mën a gis bu ko ne jàkkit du ko mën a gis ndax leeru suñu borom bi nga xam ne ni sallallahu alayhi wa sallam waxee ne suñu borom nee na ma fa fii ma yaxtasimul mala'ul a'la waa mala'ul a'la ana lu ñuy xëccoo lu ñuy xuloo maanaam lu ñuy werante mu ne ko yàllaa ko xam mu fab loxoom ndeyjooram te ñaari loxoom yëpp ndeyjoor lañu teg ko ci sama gannaaw ba ma yëg seddaayu baaraamam yi ci sama diggante ñaari ween ñi ma xam-xamu ñu ñëkk ña ak ñu mujj ña ma dal di koy wax li nga xam ne moom la almalaul ala di wax nga xam ne sallallahu taala alayhi wa sallam bu mu jógee foofu ruu yi ko gàttandu woon ñooy ruu yi gën a texe ñi ko njëkk gàttandu ñoo di yonente yi alayhimu salaatu wasalaam saxaaba yi ak kummalul awliya yi ak afraadul aalami yi nga xamee ne sallallahu taala alayhi wa sallam dellu si na lenn lu ci bari waxtaan nañ ko ay yoon waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa jëlee ca sunu borom tabaraka wa taala ci laylatul mi'raj cër boo xam ne doon goo xam ne ñamu ca naddil dañuy toog jamono yoo xam ne defe nañ ne sunu borom ñoom dong la may ñi nga ci xam ne attanuñu di saa yu leer ga ñooy ñi nga xam ne dañuy toll ci lu ñuy wax xaal ba di wax joo xam ne buñ fa jógee daañu ko rëccu te fekk na am na fu ñu ko teg loolu tax na am ci ñoom ñu bari ñoo xam ne dañ leen a rey ndax wax ji ñu wax sharia nanguwu ko ñu taxawal leen ne yoon rey na leen ñu rey leen te ñuy nit ñoo xam ne ay jullit dëgg lañu ñu xam yàlla ñu gëm yàlla ñu àgg ci yàlla rey nañu Xallaaj al-Husayn ibn Mansuur rey nañu Ibnu Sab'in rey nañu Shahrawardi rey nañu itam Ibnu Qasi Ibnu Arabi suñu borom musal na ko ba kenn reyu ko waaye ñi ñu rey ci mbir yu demee noonu bari na fekk na ñi leen di rey dañoo àggul fa ñu waxe lañu àggul ñenn ñi ci des nag fuqaha yi nga xam ne ñoo jege buur yi ñoo leen di añaane di leen ruux di wëlbati seen wax neneen ba ñu rey leen yàlla nag gannaaw dafa tabe boo xam ne am na jamono yooyu day tibb leer yi ak yërmande yi di xëpp ci suuf si ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafahatin ala fata'arradu laha seen boroom am na jamono yoo xam ne day ubbiku di sotti di waw loolu muy waw na ngeen fexe ba gaar lu ko maanaam ba taatan ko nan nga koy taatane yan jamono la suñu borom di tabeem googu di sotti boo xam ne amul yemo bis waxtu yu mel nii ci la bokk ndax li ñu wax ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahmatu buñ dee waxtaane yàlla wala ñuy waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ñuy waxtaane kenn ci gaañu baax ñi yërmande yàlla day wàcc gi mu waxoon ni ma ko waxee xol yi ubbiku xol yooyu ubbiku ñoom la leer googu di sottiku ci ñoom dañu wax xam ngeen ne suñu borom dafa sàkk ay ngëneel yii mu def ko ci weer yi yii mu def ko ci bis yi yii mu def ko ci waxtu yooyu sharia leeral na ko naññ jamono yi ci ëpp yu naqaree jóg jëm ci yàlla la wax boo xam ne nit ki nelaw neex na dëgg ba mu nuur ci nelaw yi fàtte na lu mu amoon ak lu mu xamoon fàtte na ki ko sàkkoon fàtte na ki ko moomoon diggante boobu nga xam ne xelam nekkul ci dara xamul ndax yàlla bindoon na ko wala déet ndax nelaw nuur googu mu nuur seytaane daf koy létt juróom-benni létti seytaane yooyu mooy lan mooy lëndëmal xol bi tàyyeel cër yi nelaw loo roo gi ba du jóg jaamu yàlla du xalaat lu jëm ci yàlla bu fekkente ne xippi na ay bëtam yeewu te jógul firi na benn létt bu jógee diju firi na beneen létt bu tuddee yàlla firi na beneen létt bu wàccee dem ci war ak wi jàpp firi na beneen létt waxtu woo xamee ne kabar na julli ñaari rakka létt yëpp firiku na
diggante boobu yërmande suñu borom ak leeram day sotti ko mooy waxtu njël waxtu woo xamee ne njël ba fajar ba ñuy salaatu xal mi ne nawm waxtu woo xamee ne weeru koor ñëw na guddi gépp guddi ajjuma guddi altine bëccëgu ajjuma waxtu woo xamee ne jaam bi teewlu na ci julli teewlu gu mat sëkk itam yërmande suñu borom day wàcc ci moom wàcc gi muy wàcc nag ci ay jamono nga xam ne ñëpp a ko bokk ñi ngi koy séddoo ci kem itte yi ak kem ngëm yi gëm nag dafa xóotaay goo xam ne moom la ñuy tuddee tawxiid xam fi nga war a teg yàlla nag kenn mënu ko jox xàqam ndax mbindeef lott na ci waaye nag xiit Seydina Omar nee na dama fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Seydina Aboubacar ñiy waxtaan ma dikk toog seen diggante fekk ñuy wax ci tawxiid nee na waaye li sëñ Mat Jaw Paxa doon wax ne lu xaj xamul ci ngañ ci xaw ma ko ci Seydina Omar xamul ci li Aboubacar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax xamu ci dara ndax xóotaayu tawxiid loolu moo tax aarifoona billaahi ragal tawxiid ragal cee xuus dégg ngeen ba tàyyi li nga xam ne mooy xew-xew bi xewoon ak werante yo aarifoona yi ak ulamaawu ci inna allaha ma'ana alam tara anna allah ma yakun min najwa thalathatin illa wa rabi'uhum wala khamsatin illa wa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum suñu borom nee na ma yakun min najwa thalathatin ñetti nit duñu toog wala ñu taxaw di deyaale wala ñuy waxtaan lu seen kàddu suufe lu dul moo leen ñeenteel bu dee ñeent moo leen juróomeel bu dee juróom moo leen fukkeel loolu alquran daf ko wax ngir xamal nu ne nu suñu borom kenn mënul ne nekkul fenn kenn mënul ne mu ngi fenn wala mu ngi fépp ndax xajul fenn dañ koy faral di waxe ndax foo yaakaar ne fa la ne ba mu ko bindagul kon an fu mu nekkoon moom suñu borom ba mu bindagul béréb ana fu mu nekkoon kon ni ñu koy dégge mooy fépp ne fi suñu borom tabaraka wa taala xóotaay boobu nga xam ne nag jëmmi suñu borom ji xóot na ko ba kenn du ko jéem a xalaat ndax day indi murtat kon ñu ne ànd gi mu ànd ak way muñ yi nan la demee da ngeen mi nga xam ne wul du fatan ak ibnu Hanbal ci gànnaaw werante nañu ko ba bind Sëñ Tuuba ak nam leen tontoo wax jooju dégg ngeen li nga xam ne noonu la ci Limaamul Xasaali yi wax li nga xam ne moom la ci Sidna Sanusi si Ahmad Tidiane kenn ku ci nekk wax na ci Sëñ Tuuba nee na bi nga xam ne jóg na waxtaan naa ko ay yoon bi mu jógee di tontu naar gànnaar yi ci laaj boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox na ba tiim ma ne ma Xasaali yu Sanusi yu Tidiane yi wuute wuñu dañoo wàcce doomu aadama yi ñu ci nekk seen wàccuwaay ñeneen ñoo wuute waaye ñu dul ñoom mu xamal nag ñaar ñi doon werante ni dañ ko ci nekk xaw nga alku dem nga ba jege alku ndax kii dafa walbati wax Xasaali yi waxe ko nu mu ko waxewul te aarif billahi kenn du walbati ay waxam boo ko mun la nettali nga noppi maandu kii dafa ñàkkee teggiin waxi Cheikh Ahmad Tidiane ndax daf koo weddi ne ndax wuti nag Xasaali yi mu ne ko it ñàkki teggiin ngi xaw na la salab nag mooy rekki ngëm boo gisee aarifoone yi ragal firi alquran ragal xuus ci tawxid mooy wax ci yàlla loo xamul li sidna Abubakar waxoon ne ana san suuf moo may yenu ana ban asamaana may tiim su ma waxee ci suñu borom lu ma xamul te moom Abubakar moomu sori na ci tawxid sori gopp ni ma ko waxee léegi toog na di wax ak yonent bi Omar aksi toog seen diggante mënula xam dara ci li ñuy wax ndax xóotaayu tawxid kon xóot tawxid ci xol la ko suñu borom di def xol bi nga xam nag suñu borom def na ca tawxid yi nga xam ne mooy yella doomu aadama bi gën a mat mooy ki ma waxoon léegi boo daxee ba tàgg ba dajeeg moom ñu jéggal la sa bàkkaar te déetuñu la ko bindalati boo ko siyaaree noonu bu fekkee ne toog nga ngir waxtaani ay mbiram noonu waxtaani ñi nga xam ne dañoo doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la ca yell ci ñoom dégg ngeen li ñu wax ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga toog di ko màggal bu ngeen jàngee Jazbul Qulub da ngeen gis loolu lépp noonu nga xam ne màggal juddu yonante bi alayhi salaatu wasalaam li mu lay may boo ko fekkee warit lu tiis la mooy fekke xare Badar xam ngeen ne xare ni mu tiise bi ngay jógee sa kër da nga fas yéenee deexi dootoo dellu si nga bàyyi fa li nga amoon lépp kooku mooy ki jaay bakkanam jaay léppam yàlla bu demee ba dee suñu borom jël bakkanam daraje shahid lay amee shahid moom du am laaj ko bàmmeel daanaka
soxlawul ku ko jullee daañu ko jullee nii rek waaye aajo woowu ko ndax nag waaye nag li nga xamee ne lu baax du doy mukk ñaan du doy te ñaan jullee ñaan la loolu rek a tax waa xam ne fu ñu tuddee yonent yi tudd ci siddiqoon yi teg leen ci ñoom suhadaa yi gannaaw nag kenn ku fekke benn ci xare yooyu rek ñii yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee leen bi nga xamee ne dañuy ŋàññi kenn koo xam ne bokkoon na ci ñu doon xare Badar mu ne xanaa xamu leen ne mën naa am suñu borom xamu leen ndax suñu borom sapp na ñi doon xare Badar ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen gannaaw nag boo màggalee guddi gi am nga darajey ko xare woon Badar xare Xunayn xare yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xare yëpp kooku darajaam yàlla rek ko xam kon nag suñu borom bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee it bàyyil nañu fi loo xam ne doy na ci koo xam ne kii itteem àgg na ca ak bëggam lu baax ak farloom ak muñ suñu borom li mu sàkku ci nun moo di xol bu set bu kañaan nekkul rëy nekku ca diis nekku ca mer nekku ca mbañanteeg jullit nekku ca rëy yëkkati sa bopp fonk sa bopp nekku ca buñ ca jógee teggi jëf nga sellal ko nañ ko santaane boole ko jëf ko ànd ak teggin ndax teggin ci boppam mooy matal jëf bu fekkente ne doomu aadama bi jëf na jëf ci gën a rëy te teggin ya dikkul day mel ne jëmm joo xam ne dagg nañ tànk ya dagg loxo ya du am solo kon teggin lu mat a am la ndax teggin dana maye loo xam ne nit dana liggéey juróom-ñaar fukki at du ko am nit ay tegginam rek may ko kon suñu borom tabaraka wa taala yërmandeem ju bari ji nga xam ne daf koy ci kaw suuf te sàkkal doomu aadama yi ay bunt yoo xam ne ci la ñuy jaare dugg ci yërmande yooyu xamal leen ko bunt yooyu itam du mel ne at rek la ñëw waaye at mu ñëw bunt yooyu ubbi ko at mu ñëw bunt yooyu ubbi ko koo xam ne kii toog nga ba jóge fi dugguloo ci benn bunt da ngay yedd sa bopp ndax suñu borom cheikh mi ñuy jagleel guddi gi mas naa wax ne fekk booba ñu bayal ko tool ñi nga xam ne dañuy wax ne jaam mënalul moroom ma dara seen njuumte rëy na ndax jaam ba mu tàmbali dikk ci àdduna la ko moroomam tàmbalee mënal bu juddoo jaam ne moo ma koy for moo koy sang moo koy tudd moo koy sàkkal tur moo koy jàngal moo koy xamal yàlla moo koy jàngal alquran moo koy xamal lislaam lépp moo ko koy xamal fi jógee itam ramm moom kenn mënu koo weddi ndax ku ko weddi nga alquran weddi hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu bari la ko wax bu fekkente ne fuqaha yi ñi nga xam ne sax gëmuñu wilaaya wala gëmuñu sirru bu fekkente ne topp nañu ci ahlu sunnati li imam Malik wax dañu xam ne bu ñu weddee Malik dootu seen njiit te Malik kenn la ci ñeent ñi nga xam ne ahlu sunnati ñi gën a fës ci ñi amee seen ñi ñu topp ci ñoom ñu amee seeni mbir topp ci ñoom ci fiqh ku mel ne Ahmad ibn Hanbal ñu topp ci moom ci fiqh ak ci tawxiidam ñi topp Malik amee fiqhu Malik boole koog tawxiidul ashari Abul Hasan al Ashari Abul Hasan al Ashari ñi nga xam ne Malik yoonu lañu daanaka ñëpp nitam lañu ñoo xam ne ci moom lañu topp ci tawxiid am na ñoo xam ne ci Shafi'i mooy seen ilimaan ci fiqh waaye Abul Hasan al Ashari mooy seen ilimaan ci tawxiid imam Malik day nekk dina xissa yu bari yoo xam ne yii jaam bu nekk ci adduna moo koy xettali ku nekk ca àlaxira imam Malik nee na balaxani anna nasamatal mumini tadhabu haythu sha'at roo jullit bi nga xam ne ngëmam mat na buñ ko roccee teraanga ji nga xam ne moom lañ koy roccee ak malaayika yu sell yu tedd yi ak mbég mi muy àndal ba jëmm ji dugg ci bàmmeel roo gi dem barsaq ruu googule dana am liberté fu ko neex dem te ruu yooyu nga xam ne dañoo am kattan ak liberté fu leen neex dem dañuy wëndeelu di xettali jaam ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu reyee Jaafar ibnu Abi Talib loxo yi ndax dafa nekk ci xare ba ku fab raaya ji drapeau bi ku ko fab rek ñu cor sa loxo rey la nga dee
du ko Jaafar ibnu Abi Talib fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ci Madina mu ngi jànloog ñoom te doxu lu ëpp weer la yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne Abdullah ibn Rawaha dee na rey nañ ko léegi daal di lim ba ne léegi drapeau bi maanaam raaye ji Abu Jaafar ibnu Abi Talib fab na ko mooy magi Sidina Ali Jaafar bi mu ko fabee ñu dagg loxo ndeyjoor bi mu fab koog loxo càmmoñ bi ñu dagg loxo càmmoñ bi mu kepp ko ci mbagg mi poqtaan mi ñu ku cor mbagg mi drapeau bi wadd ñu rey ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne Jaafar romb na ma ànd ak malaayika yi di naaw amee laa fi wurus jëm biisa di leen bégal ci ne seen maran mi léegi mu dañ taw bi mu ngi ñëw Jaafar ibn Abi Talib kon xam la ne ruuxu jullit bu rotee bu dee jullit bu taxe dëgg mën na ànd ak malaayika yi di naaw mën na ànd ak yeneen i ruu di naaw mën na dem moom rek di wër adduna bi ruu yooyu nga xam nag dañuy wër adduna bi li nga xamee ne malaayika yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf leen a sase maanaam service su jullit ñi wala doom aadama yi xam ne nit lu koy gaañ dala jublu si ci moom mooy du xam lu ko waral fekk malaayika ko fekk ndax ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla dëgg te amuk wattandiku malaayika yi dañuy xaritoog ñoom ni ñuy xaritoog ruu bu sell alquran nee na inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna far dañuy waxtaane mbirum ruu gu sell gu set kattanam ak mën a teewam ci béréb yu bari ak ni mu mën a jëriñe ak ni mu mën a fegale nit lu bon ak lu koy lor moo xam ki muy fegal ci àdduna la nekk deewagul wala ku dee ne moom bokk ak moom nekk barsaq ne waxtaane nañ ba tàyyi ruu gi wala réew mi amante woon ak jëmm ji dëkk ak moom ba jóge fi day namm fa mu nekkoon muy jëmm ji day namm fa ñu suul itam jëmm ji bari fa faral nemmi ko moo tax boo dee ziyaare wali yu mag fekk ruu ga teew na fa ñu baal la sa bàkkaar yépp te loo fa ñaan mu nangu bu fekkee ne itam nekku fa itam mu ngi mel ne nit ki nga xam ne dafa dugg ci dex gi di féey summi mbubbam wacc ko ca kaw ca suuf sa léeg-léeg mu geesu ko geesu boobu mu koy geesu ndax bañ ñu fab ko ruu gi noonu lay geesoo bàmmeel ba léeg-léeg noonu lay geesoo ñi mu bëgg lool ci àdduna te dafa leen di xettali di faj seeni aajo di leen tere lu bon di leen jàppandi dal lu baax moo tax ku baax nga teral ko bi mu fi nekkee ak bu mu fi jógee ñooyam teggin yi nga xam ne moom nga leen ameeloon bu ñu fi nekkee bu ñu fi jógee itam boppam am na lu tax mu mën a dem ba yéeg ci daraje sëriñ bi tolloo moom daraja te du wàññi ci daraje sëriñ bi dara maanaam kon ci lenn ci ay darajaam lay doon li ci ëpp doole moo di cofeel cofeel mooy sopp jëmm ji nga sopp mu ramm la moo gën a yomb ndax sopp gi nga ko sopp bu fi jógee boo fi jógee ruu yi noonu la ñuy soppante te ruu yi soppante dañuy xëccante bu ko defee yow mi nga xam ne da nga sopp sëriñ bi sopp gu mat sëkk gëm ko ngëm gu mat sëkk waxtu woo xamee ne sa ruu jóge na fi daf koy wuti mel na xar moomu nga xam ne dafa miin borom ba fu mu jaar mu topp ko noonu la sa ruu di wuti ruuxam bu fekkee ne leer gu màgg gu targa tax na mënula àgg ci moom dana ko dànd waaye leer ga dana ko jot si mu di ca dund ba bu jëfam jeexee muy dund ca leeru borom ruu gu màgg gu mat googu nga xam ne ruuxam mu ngi baawaan te mu sopp ko te cofeel nekk seen diggante loolu moo tax suñu borom jamono bu nekk li wax ne limu yonent yi téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay wàllu yi ni yonent yi toll woon jamono bu ne dana am waaye bi nga xamee ne Cheikh Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu dafa laaj Cheikh Aliou Xawaas radiyallahu anhu sëriñam ne ko waaw jamono lu mu yàqu-yàqu lim boobu dana di mat ba faw du manqué mu ne ko du manqué mukk ba ñu bunti tuub yi waaye nag nit ñi dañuy meloo woo xam dañuy dem ba meloo noo xam ne dootuñu yeyoo xam ko suñu borom daf leen di nëbb kenn du leen foog sax ndax kiiraay yi nga xam ne moom la suñu borom yiire wàll yi wu ñu warul a xam ba duñ ko xam shuhudul mumasalati moo ci jiitu waxtu woo xam ne nag bëgg na aw xeet texe wala kuréel bu rëy texe mu wàcce
jëmm joo xam ne daf koy fésal sant ko mu woote xam le ne moom kat mooy buntu yërmande yàlla ku ñëw texe ku ñëwul yaa nga ca naaj wa loolu jamono ju leer gisee bu nu dee taaya naan allahumma salli ala sayidina muhammadin ala sayidina ibrahima wa barik ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin kama barakta ala sayidina ibrahima wa ala ali sayidina ibrahima waaw lu mën a jaaxal nit la yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo féete kaw sayidina ibrahima ci lépp xanaa suñu borom li mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli wu ko ci menn mbindeef li mu barkeel ci yonent bi barkeelu ko menn mbindeef nan la ñuy dégge kon ñaan gi nga xam ne jullit ñi ñu ngi koy ñaan bi lislaam ñëwee ba ba saa di taxaw feeg jullit a ngi ci kaw suuf di ñaan suñu borom na nga julli ci yonent bi barkeel ko ak ci ñoñam ni nga ko defee ci Ibrahima alu Ibrahima Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci la bokk maamam la barke bi nga xam ne suñu borom jox na ko Ibrahima ba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw di sëtam direct kaaba gi mu tabaxoon Makka fi mu newoon mu dëkk si fi ganee fi àdduna li ko dale ca Ibrahima ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent yu bare génn ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam it dañuy ñaan yonent dootu ñëwati waaye wali yu am doole ba fa am doole di yem bare noonu barkeele noonu génn ci xeetam wi te dana ci am alayhi salaatu wasalaam kon suñu borom ni mu barkeele Ibrahima ba sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ay sëtam mu ne ana bushra isa wa da'watu Ibrahima ana da'watu Ibrahima wa bushra isa ñaan gi Ibrahima ñaanoon ca Makka ñaan nga nangu na mooy man mii Isa mbëgg mi mu doon bëggal doomu aadama yi way gëm yi ne leen yonent dina ñëw boo xam ne moo féete kaw bépp yonent mooy boroom gëléem ga man maay boroom mbaam mi yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam moo daan war mbaam mi Muhammad sallallahu alayhi wasallam arab yi ay gëléem lañ daan war moo daan war gëléem amoon na naaga bu ñuy wax xaswa Isa xam la ne dikku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci anam yu bari ci waxin yu bari bari na ci yoo xam ne dañ ko nëbb waaye ci bindkati injiil yi am na ci ñoo xam ne bind nañ ko ba mu leer ku ñuy wax Barnabas bind na ko moom nag injiilam kenn jotu koo gas suul kenn jotu koo lakk kenn jotu koo yàq ba léegi mu ngi fi ñu di ko móol ku ko jàng gis ci ni mu tegtale woon ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam Isa waxoon na ne dana ñëw lu leer kon ni nga xamee ne suñu borom barkeel na ko Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk ci ay sëtam yonent dootu ñëw wàll yi nga xam ne ñoo taxawaayu yonent yépp ñëw bokk tam kon ñaan gi jullit ñi di ñaan mën nañ ne nangu na bu baax loolu nag gannaaw waxoon nañ ne ci tàmbali bi suñu borom tabaraka wa taala li mu seet ci jullit bi du rafetaayu yaramam wala yéreem wala alalam wala waxinam wu neex baatam bu neex xam-xamam dara li mu sàkku ci moom mooy jëf te sellal ko gannaaw ngëm ak sàmmonteeg teggin waxoon naa ne wax nañu ay jëf ak ay melo yoo xam ne day tax du ñu nangu jëfi jaam bi loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal ndax jëf ba noppi jortu na lii nga jëf day ëllëg dana la jëriñ mu mel ne njënuux mooy bi ngay séen ci tali bi muy melax mel ne ndox nga defee ne ndox la nga dem ba àgg fa fekk du ndox fekk yaa ngi mar ba xamatoo foo nekk walladina kafaru a'maluhum kasrabin biqi'atin yahsabuna ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidu shay'an wa wajada Allaha indahu fawaffahu hisabahu wa la sari'u hisab loolu suñu borom ko misaale gaa ñi nga xam ne seen ngëm a manqué ngëm nag waxtaan nañ ko ay yoon duñ ci waxati daanaka lu ñu waxul woon dana bëgg a waxtaane rek li nga xam ne mooy misaal inda zikri saalihiina tanzilu rahma bu ñu tuddee waaju baax te xel dem ci ni mu meloon ci adduna ni mu farloo woon ba tax ñu ne taarix nii histoire di ko jàng ak jaamu yàlla la ndax bépp jullit bu ñu fi nattu bu metti
nga metti lu ko bokk nga koog moom bépp jullit bu fi liggéey bu rëy bu jëriñ jaam ñi wala muy liggéey bu ñu sellal mu jëm ci yàlla nga rafetlu ko sa xol bég ca bokk nga ca ak moom kon dafa mel ne que ñi wéy tey nit ñu baax ba léegi seenu leer seeni njëriñ daf fee des dafa nekk dinu jëriñ ba faw ñi muy jëriñ rek ñu ko waxe woon mooy borom xol bu set bi nga xam ne dina déggu waar ndax dañ ne nit ñett la kii yaj la yaj mooy bi nga xam ne xol bi dul déggu waar xol bi nga xam ne buñ dee waxtaane yàlla dara du ko ci saf wala mu xatal ko xol bi nga xam ne ak tëlëj la tëlëj ñeeñu lu mel na xaw a yaj bu gudd la te am bunt bu sew lii dana dugg du dugg du génn waaye lu bari day moy nga xam ne nag mooy leket mooy kii taatan ba matal kii taatan ba fees fekk raxas na ndabam ba tax sallallahu alayhi wa sallam ne wax kat maanaam dafa mel ne taw bii nga xam ne waame bi ni suuf yi wuutee noonu la xol yi wuutee suuf si dafa mel ne joor dafay joor mooy xol yooyu nga xam ne joor gi bu ndox mi agsee dal di ñiis kenn du ca root kenn du ko togge kenn du ca sangu du saxal dara itam kooku mooy sabxa bi xol bi nga xam ne du téye ndox maanaam mooy joor bi nga xam ne du téye ndox waaye dana tooy ñax mi sax jur gi lekk ci ba tey am na njëriñ waaye xur bi nga xam ne day téye ndox mi ñax mi sax ba noppi ñu mën ci ji mu meññ jëriñu mooy xol bi nga xam ne dafay dégg amuk dégg bu baax li ñu ko wax parce que yéenee jëfe donte ba mu fa jógee fàtte na ko sax waaye waxtu wu nekk bi ñu koy wax dana ko déglu mu ñor ko mu fas ci yéenee jëriñu dana am njëriñ dëgg la ki ko jàpp te jëfe ko mooy ki ëpp njëriñ ndax fa amoon ci saxaaba yi koo xam ne nee na aaya ju ma jàng rek mokkale gu ma alxuraan ba mu daj waaye aaya ju ma jàng rek lam digle danaa ko fas yéene taxaw def ko ba mu mat la mu tere dinaa ko fas yéene bàyyi la cay ngëne li dinaa ko fas yéene am moo tax sama mokkal alxuraan yéex kon dafa bëgg lépp luñ ko xamal ci alxuraan mu jëfe ko jëfe googu nag mooy indi lépp kon suñu borom nag li ma ko wax woon nag mbindeef yu day ne per ci suuf yi ci bari kenn ku ne mën laa tibbal ba nga doy la ndax du jeexal mukk ndax boo dee seet li mu jox Muhammad alayhi salaatu wasalaam da nga naan bu doon jeexal ndax sayyidul awwalina wal axirina daraam xajul ci àdduna dañoo lëm léppam ngir jaam ñi mën koo roy ñu indi ko ci jëmmi doomu aadama fekk muy lu ëpp doomu aadama ëpp malaayika ëpp lépp lu mu doon jëmm ji nag ndax doomu aadama yi mën koo roy moo waral ñu indi ko fi wane ko jëmm jooju ñu ne Muusa alayhi salaatu wasalaam mooy nabiyul ayaati ndax kéemaan yi mu daan feeñal ñu ne nag waaw bi nga xamee ne waa sowwu ñi dañoo wedd yu bari ci ay kawteef wedd yu bari ci ay xarbaax ndax fekkewuñ ko te nangu bëgguñu koo gëm dañoo fekk ñu bind ko lañu ñu ne nag ñoom ñooñu gëm gi ñu ko gëm moo tax ñuy sos di ko waxal yoo xam ne amul demewul noonu alxuraan ci boppam bi nga xamee ne tubaab yi waa sowu yi njëkk nañoo am contact ak alxuraan dañoo am naka jekk ñoom wax yu bari dañ koy jàng langue yépp am na ay arabisants yoo xam ne arab lañu jàng ci tubaab yi bu yàgg ba tey yàgg na ñooñu dañoo ndikk bind ne ndax fekk na ñu yàgg yi dégg naan ni nga xamee ne arab bu dégg Muhammad sallallahu alayhi wasallam di jàng alxuraan rek ba ngay tuub doo ko tey ndax ni wax ji yéemee ak li muy wax ni mu yéemee ak waxin bi di lu doy waar loo xam ne bokkul ak usloobu mbindeef yi maanaam bokk stilam sore naak yu mbindeef yi ñi nga xam ne nag dañoo dëkk ca sowu sore waa penku sore ci misaaj maanaam ci ay tempérament sore ay aada sore ay waxin ak i defin ñàkk dégg gi nga xam ne ñàkk nañ koo dégg waxin xamuñu dëgg-dëgg léebuy arab yi ak seeni pasin ak seeni xóotaliinu waxin ak seeni teggi wax ak seeni làkk xamuñu ko baat yi lañu jàng ba xam ko ak grammaire bi ñu tàmbalee nag di traduire alquran
ñi ko njëkk a traduire fekk na dañoo daan dégg nag ñi ko dégg alxuraan rek tuub ñoom nag biñ ko njëkkee jàng wanu leen lenn daal teguñu ko fenn ñu ne daal alxuraan répétition yi dafa bari maanaam li muy wax di ko waxaat fii waxaat ko amul daal benn européen bu ko mën a jàng ba xam ba mu dugg la wala nga yëg ci dara kon loolu jaaxal leen lool jaaxal boo xam ne li ko waral bari na ñu daal di ne dañu njëkkoon a gëm ne ku ko jàng rek gëm ba ñoom ñu ragal alquran lool di ko wattandiku duñ ko gëm ki ko njëkk a traduire wax ci lu ko neex yàq lépp sos ci sos yu dul jeex yoo xam ne ku ko dégg la naan lii yëfi dof la noonu nga xam ne kon diggante penku ak sowwu noonu la ñu umpantee woon rawatina nag xeex li ñuy wax croisade yi dañ daan ñëw di nettali lu nekk te bi nga xamee ne ñoom nasaraan yooyu nekk penku xam ngeen ne diine nasaraan penku la jógee diine yépp penku la jóge Asie ak Afrique ci la diine yépp jóge bi nga xamee ne nag ñoom xeex si nañu fekk pape bi daf daan def ay xutba maanaam ay discours yu bari ci yiñ ko daan nettali ne ko jullit ñi dañuy rey képp ku dul jullit rey yoo xam ne rey ñu ñaaw la te duñ dara du ko waral duñ leen tuubloo sax dañ leen di rey te dara doxul seen diggante lu dul bañ leen kon nag léegi baytul muqaddas war ngeen a dem sellal ko te ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ak Isa ñoo ko war a sellali ñooñu biñ dikkee seeni yoon yi ñu fi ñëw di dellu ak xeex ya fay am ak rey gu bari ga indaale nañu noonoo bu rëy diggante waa sowu yooyu ak jullit ña ca penku ñu umpale nag lépp ci lislaam tax ñu njëkk nag am bëgg a dañ kumpa alquran bi ñu ko traduire niñ ko te traduction yi baaxul nag ñu daal ne moom daal dañu ragaloon ne alquran ku ko jàng rek tuub waaye nun daal jàng nañ ko waaye amul solo daal du lenn te waxaat yi dafa bari daal répétition yi yooyu de loolu mu jaaxal leen ñu daal di nag xeeb l'islam gëmadi ko ba Europe ba ci 18e siècle 18e siècle yépp li ñu jëli diggante Pascal ñu mu xeexe ngëmi l'islam yi Voltaire théâtre alam boobu mu bindi Mohammed Mahomet def ko nit koo xam ne kii ku soxar la koo xam ne deret rek lay dundee rey nit ñi di wut nguur ci turu diine loolu ñu gëm ko ñenn ñi def ñenn ñi naan Mohammed daal statue wurus la bu ñu teg ci kaw ñey ci benn temple ca penku ñenn ñi ne prêtre la woon boo xam dafa bëggoon a nekk pape ñu wotee baatar ko mu daal di mécontent nekk dissident benn secte la nekk boo xam ne ci nasaraan la bokk kon réere woon nañu sow réere gu penku réere gu mat réere l'islam réere gu mat réere alquran réere gu mat waaye boo toppee nag bind yi ñuy bind nga gis ne daanaka siècle bu ñëw seeni xalaat soppiku bu rëy boo xam ne dañuy rus ñu xam ne ñoo bindoon la woon bu ñuy ak ñi nga xam ne ñoo tàmbalee yeewu waaye ba tey yu bari ump leen ni Casanova Mohammed et la fin du monde yi mu ci wax ni Casanova Mohammed et la fin du monde yi mu ci wax yu reelu la Cayetani italien boobu ba ci Joseph Palacio Irving Washington bind yooyu yëpp boo ko seetee da nga xam ne nekkoon nañ ci guddi gu lëndëm goo xam ne boo ko seetee ak léegi li ñuy bind mu wuute lool nga gis tubaab yu bari yi tuub ñu ne alquran nag lu waral kon répétition yi dañ leen ko war a leeralal benn uslubu yàlla moo wuute uslubu alquran benn doomu aadama buy bind rawatina aaday tubaab yi seen aada la ñu xam mooy buñ bindee ba noppi dañuy tëral plan agencé idées yi di retoucher di walbati di soppi ba nga xam ne ci gisinu doomu aadama rafet na lu impeccable la loo xam ne lii lu jub la loolu la ñu xam buñ gisee nag leneen loo xam ne jaariwul boobu style seen message daal daf koy wàccu duñ ko bëgg du leen yéem loolu moo tax njëkk ñu wane yéemu ci alxuraan loola dañ na léegi benn alxuraan moom dafa ñëw
ngir jàngale bu ñëwee ngir jàngale pédagogie bi nekk ci alquran néewul ci lenn dana indi ñaari aaya yoo xam ne yu niroo la yu wutewul dara fekk na nag mi ngi dégg gi mi ngi aju ci circonstance yañ ko waxee jamono juróom yañ ko waxee ba nga xam ne jullit bi nga xam ne jàng na alquran benn muy saxaabi wala taabi wala kuy jàng ba am xam-xam bu aaya ji wàcceetee ci beneen circonstance bu xaw a niroog ba woon te wuute dana ko xamal yaatuwaayu aaya ja njëkkoon a wàcc ak ni mu lambe woon bii nit ñi fàtte ko mel na dem ba mel nañ ko fàtte am ngeen ne kuy jàngale day répété ndax boo demee ba mel na da nga fàtte ñu dellu si waat fàttali la li nga fàtte woon li nga fàtte woon buñ la ko fàttalee ci ko gën a sax dootoo nga xam ngeen alxuraan dajale wuñ ko woon bu aaya daan wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn ci jamonoy xare wala ci jamonoy jàmm wala mu toog di waxtaan di waare aaya ji wàcc bu ko defee saxaaba yi kenn ku ne da nga koy bindal sa bopp nga xam ne yow aaya yi yaa ko bind jëlee ko ci gémmiñu yonent bi mokkal ko tegloo wuñu nañu war a tegloo yonent bi ci boppam amoon na ay scribe maanaam secrétaire yoo xam ne ñoo ko daan bindal bu ko ndax moom mënu la bind waaye bu aaya ñëwee bu ko waxee dicté ko sàkk kooku mu bind ko kon kenn dajalewul bu fekkente ne nag da nga gis ci saxaabi yi boo xam ne nangami aaya rëcc na ko amu ko kee am na ko yeneen nangami aaya rëcc na ko kee amu ko te li ñu leen di jàngal ñoom ñëpp a ko bokk ñëpp lañ ko bëgg a jàngal aaya ji dellu siwaat beesalaat ko ci xol yi wanewaat ne circonstance bii am ba aaya ji nuroog circonstance ba amoon ñëw dana leen war a yee ngeen xam na ngeen di ballaloo benn circonstance ci beneen ba xam la ñu jote ak lu war a tax aaya ji wàccoon fee dellu wàccaat fii xam itam ne am na ci saxaaba yi ñoo xam ne amuñu aaya jooju aaya ji dikk nag yokk leneen alquran am nasx mooy abrogation aaya ji dindi nañ ko dindi gi benn ñu dindi bind gi kenn dootu ko bind sax duñ ko jàng wala ñu dindi maanaam mi waaye aaya ji des fi beneen aaya bu ko modifié ñëw loolu lépp di koy waral waxtaan nañ ko ba tàyyi moo di yar bu fekkee na nga yar xale bu tuuti dana am yoo koy tere yoo xam ne day mujj nga di ko digal bu fekkee ne xale bi bu génnee ci mbedd mi oto mën na koo gaañ wala mu réer wala nit def ko dara nga di ko tere mu génn boo demee ba mu yàgg ba mu ànd ak xelam war a jàngi nga war koo génn muy dem di jàngi xam yoon wi ba du réer dem ba nga di ko yónni muy doxe ay soxla bu feetee li nga xam ne moom nga ko doon tere ci bi nga xamee ne amagul xel ñu seet nga digalaat ko jàngkat yi ñi xamul ak tubaab yi dañu naan contradiction maanaam tanaqud la te fekk na du tanaqud jàngale pédagogique dañ nit ki day wàcc ba ci tolloog niveau loolu ba tey lii njëriñam moo di gannaaw booba arab yi dañoo nekkoon ci état daanaka bu primitif xamaguñu dara amuñu buur mënuñoo déggoo dañuy reyante amuñu kenn ku ñu topp nekk nit ñoo xam ne kenn ku mën a rey sa morom fab alalam def ko nga xam ne ñaari nguur yu mag yi leen seqoon ñoo fa teg seen nit def leen ay buur ñu nekk seen kaw waaye du dajalewul benn ci dajalewul loolu tax bi nga xam ne nag gannaaw arab yi noonu lañ demee kon képp ku toll foofa da nga fekk ci alxuraan sa ay leçon say dërs boo demee ba gën a civilisé fekk ci say dërs ba ngay àgg ba mat te alxuraan dafa ñëw ni ñu koy waxee rek ñetti diine yi mel na ñetti état bi enseignement yi diine ji nga xam dafa dikk ci tufuula aadama yi doomu aadama maanaam bi mu tolloo ci ak ndawam mu diine ji yam ak ju déggoog xalaatam ak xelam ak xam-xamam mu di judaïsme bi mu dikkee ba toll ci adolescence kooku mooy enseignement primaire bi mu dikkee ba toll ci adolescence am nga xam ne xelam yokk na mën naa xam lu bari mu tolloog enseignement secondaire mooy christianisme bi nga xam ne dem na nag ba am maturité mën a xam lépp l'islam dikk boo tax l'islam dundu adduna gi civilisation développement du ko dépassé mukk lépp loo xam ne ñëw na te am maanaa buñ delloo ci alxuraan buñ ko seetee daan ko ci gis moo tax alxuraan gannaaw kuy wax ak ña ñëw ak ña passé ak ña ñëwagul la style la day war a dikkee style boo xam ne style suñu borom tabaraka wa taala rek lay doon gis nañu découverte scientifique yeeg invention yëpp amul ci dara lu alxuraan dindil woon boo ko jàngee ba xam ko amul dara lu lay jaaxalati li nga xamee ne itam hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la firee alquran
firi moomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon firi alquran wax na lépp loo xam ne day ami ba saa taxaw wax na ba ñuy bunti tuub nettali nag ba nettali doomu aadama yi bu ñu ëffee ëfte bu njëkk bi ak ëfu ñaareel bi ba ci ëfu ñetteel bi ci wuuteeg ulama yi ba nga xam ne dara desul leeralal na lépp ni nga xam ne moom la ko Cheikh Ahmadul Busiri waxee tubaab yi nag bi ñu demee ba gis ne benn alxuraan bi muy wàcc dafa fekk xeet woo xam ne xamuñu mbind waxin wu rafet rek la ñu xam wu kéemaane poètes yi dañuy daan way moo doonoon seen histoire seen taarix moo daanam doon seen diwaan moo maanaam seen i registre yoo xam ne ci la ñuy garder lu ñu bañ a fàtte way moo doonoon bi mu doonoon seen histoire doon seen registre moo doonoon itam seen état civil moo doonoon seen lépp nga xam ne bépp xabila maanaam bépp tribu boo xam ne am na benn poète boo xam ne bu fël la dañ lay ndokkeel si xeet yëpp dañuy ñëw tribu yëpp dañuy ñëw di la ndokkeel si ñee la ndax am nga ku lay défendre ndax booba arab waxin wu rafet mën a wax rek la ñuy rawante moo tax bu ñu waxee ne yonent bu nekk buy ñëw day fekk xeet wañ ko yónni la ñu gën a mën gën koo fonk loola la ñoom mën leen ci fuuf ba nga xam ne dañuy xam ne lii ci yàlla rek la mën a jóge arab yi kon waxin wu rafet ci way ak ci wesar wax ju kéemaane wax ju gàtt wax ju gudd wax joo xam ne day ànd ak sajo wax joo xam ne day yéeme moom la ñu daan rawantee ba nga xam ne shu'ara yooyu nga xam ne ñoo gënoon a siiw daqa way xeet arab yi bi sallallahu alayhi wasallam ñëwagul dañoo dajale woon seen poème yi gën a rafet mais ñu bindee ko ndoxum wurus aj ko ca Kaaba ga ngir teral ko rek ngir fonk ko loolu moo tax bi alquran ñëwee mu ñëwee wax indi nag style boo xam ne jommal na leen ñoom ñëpp ba xamu suñu lu ñuy def ba mu ko defee nag waykat yi woon ñëpp dal di wedam xamatuñu lu ñuy wax borom balaaxa yëpp ku mel ni ko xusum saidaan Suhaylum na Amri nag ñi nga xam ne ñoo dàqoon a wax ci adduna ba yéeme bu ñu taxawee di wax Sahbaan ibn Waa'il nga xam ne ci lislaam la bokk moom waaye taxaw na tisbaar di wax ba takkusaan jot ñu ne ko jógal julli mu ne julli sabbaala ak alquran ak fàttaliku yàlla maa ngi ci bi nga xamee neeñ ko anta axtabul arab yaa dàq wax ci arab yi mu ne ak ajam yi ak jinne yi ak nit ñi mu nekk puukare goo xam ne nit ñi fonk nañ ko ci fonk ku doy waar waaye loolu lépp nag bi alxuraan ñëwee ñoo ñëpp dañoo suux ñëpp fàtte leen Hassan ibn Sabit mi nga xam ne bokkoon na ci foxoonu shu'ara yi gën a fonkale bi mu jàngee alxuraan woyam demeetul noona ndax dafa complexé ñu xam ne nag kon alxuraan répétition bi pédagogie la ak di jàngale loo xam ne lii kuñ ko fa jaaraliw rek doo ko mën a xam léegi ñu dem ba ne Muhammad su fekkee ne amul woon document yu nit ñi xamul nga xam ne kon li mu indi moom kéemaanu yàlla dëgg la li ñëwagul doomu aadama rek mënu koo xam yàlla rek ku mën a xam dem nañ ba ne ñi nga xam daal wax nañ ne alquran daal waxi Muhammad la fa ñu yóbbu Muhammad ëpp na kon daal Muhammad dañ ko teg yàlla loolu lépp mooy bi ñu découvrir yéeme alquran mu di lu yéeme koo xam ne ñi nga xam dañoo xam arab dëgg rek xam tasawuf xam tawxiid bu ñu jàngee alquran fi ñu ciy yem bu aarifoon yi ñëwee day mel ne seen digganteeg ñoom feqtalu dex gi ak lëgg-lëggu géej gi alquran lu ci ñëw rek yàlla la ndax ay jëfam ak i definam ak mbiri jaamam boo yoo xam ne daf leen atte ak i meloom rek la indi ba mu daj alquran nag xóot na xóot goo xam ne ay géej la yoo xam ne ku ci dugg lab Imam al-Ghazali nee na radiyallahu ta'ala anhu li tax aarifoona billahi ragal alquran waxtaane nañ ko ay yoon nit ki buy génn jamono ba topp ci sukuraat ba tollu ci sukuraat nga xam ne secret yépp day wuññi ko mu jànloog ñoom roo gi tàmbali génn mu génn atte adduna nekk atte barsax bët yi bokkiku xool asamaan mu jànloog malaayika yi gisatul nit ñi bu boobaa fa mu juddoo ba foofu mu toll day mel ni film bu dër lépp daf koy romb mu jànloog jëf yi ak pas-pas yi ak wax yi mu daan wax ak yi mu daan jëfandikoo yépp teew fi moom mu mel mu jànloog moom bu ko defee nag bu fekkee ne wax na ci alquran noonu sidna Abubakar di wax naan ana san asamaan moo may tiim ana ban suuf moo may yenu bu ma waxee ci yàlla lu ma xamul mu ne kon xam ne kon waa ji bu tolloo foofu dana gis lu mu daan wax ci tawhid wala lu mu daan wax ci yàlla ci alquran te mu dëng
mu jàdd ca lu néew néew mu gis ni loolu diise wax ci jëmmi suñu borom tabaraka wa taala wala ci meloom lu amul wala ci waxam loo xam ne ay junj la lam ca jublu moo ko xam yan ni moo ko xam ak yonentam yan ni kumalul awliya yi yan ni malaayika yi yan ni suñu borom rek jagoo ko keneen xamu ko mu wax ci loo xam ne du noona àgg foofa janloog loola dal di ñaaw njort ci boppam bu ñaawee njort ci boppam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki ci ni mu deewee lay dekkee ca la état ba mu nekk deewee melowam deewee ca lay dekkee bu ko defee mu dekkee sikk soosu ak ñaaw njort ci boppam te nee na suñu borom tabaraka wa taala mu ngi tollu jaam bi fam ko foog rek gis ngeen ko ci masaalikul jinaan bi is axbaru bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin jaam bi buy dee fa mu foog suñu borom ni fa la ko féete rek foofa la ko suñu borom di féete moo tax deewu betteel itam ñu ragal ko ndax du fekk xamuñu ndax fekk la ngay xalaat lu dul noonu wala nga def lu dul noonu jotuloo ko tuub wala nga fas yéene loo def loo xam ne du noonu loo tax deewu betteel am métit ndax bu fekkee ne ca loola la ñu roccee sa ruu gi moom moo raw seetu ruu mbindeef moo raw seetu buy génn lépp lay jan lool wala maa yi werante nañ ci am na ñoo xam ne dañu ne dafa toll ne yemb ñenn ñi ne ruu yi kay dañoo ëppante ci guddaay ak rëyaay ak yaatuwaay ak diisaay waaye lu ci mën di am ruu moom bu génnee xam ngeen ne bu ñu waxee ruux rek am na ar ruuxul xayawaaniya am na ar ruuxu naatiqa mooy an nafsu naatiqa ruu gi nga xam ne mooy dundal ni muy dundalee ni mu mel ci yaram bi la ruu gi nga xam ne moom la doomu aadama rek jagoo noonu la mel ca ruu googa noonu lay dundalee ruu googa nga xam ne ruu googa moo tontu woon ci yow ma alastu ruu googu moo mën a xam boroomam moo ko mën a réere ruu googu nga xam ne nag bi nga xam ne ni sallallahu alayhi wa sallam dañ koy laaj ñetti laaj waa Màkka ne bu fekkee ne yonent la dana ko tontu bu fekkee ne du yonent du ko xam dañoo yónnee Madina ca yahud yi fa nekk leen dañoo soxla ñetti laaj yoo xam ne dafa am waa ji woote ne yonent la te nu bëgg laaj yoo xam ne bu ñu ko laajee mu xam ko rek nu xam ne yonent la bu ko xamul nu xam ne du yonent dafay naxe mooy ñett ñooñu alxuraan nekk li bi nga xamee ne suñu boroom def na ñu dem ba dégg laajtee jële ko ci yahud yi ñëw ne ko waaw ruu lu mu doon yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga wax ne yonent nga boo dee yonent war nga xam lu ruu doon ruu lu mu doon muy benn laaj wa yasalunaka ani ruuhi qul ruuhu min amri rabbi wa ma utiitum min al-ilmi illa qalilan ñaareel bi daaw ñetti laaj la woon lim ne nag bu subaak jàmm ca jamono yu njëkk ya dañoo génnoon seen dëkk waxtu guddi dem réer kenn gisatu leen ba tey ñooñu ñan la Alquran ci suratul kahfi nettali maanaam tontu ñetti laaj yooyu yépp ana jëmm ji nga xam ne moo matale demoon diggante penku ak sowwu te jamono ji jëkk ñett ñooñu ñan la sallallahu alayhi wasallam ne bu subaa ma wax leen ko maanaam mi ngi xaar wahyu bi Seydina Jibril ñëw indi aaya alquran di ko tekkil suñu borom xam ngeen ne mbiram kenn mënu koo xiyaas day dugal leer ci lëndëm di dugal lëndëm ci leer di dugal lu dee ci luy dund di dugal lu dund ci luy dee day fekk xaritam boo xam ne xaritam la dëgg mu tiisal ko rusloo ko mettital ko te fekk na ay natt rek ngir ñu ragal ko ba kenn xelam bañ a dal digganteem ak suñu borom nga gis mbindeef yi mu sàkk mbindeef mu deful dara mu xiir kii def ko kii di ab dundam nga xam ne daf koy rey xottite ko di ko lekk léeg-léeg mu tàmbalee lekk muy dund ni gaynde yi def nagi àll yi ak mbaam àll yi ak kéwal yi ci àll bi nga gis nit ko ëpp doole moroomam di ko xiital di ko def lu nekk suñu borom a ngi seetaan de gis na ko waaye seetaanul dafa sakkal app yooyu yëpp ngir ñu ragal suñu borom xam ne loo baax mën na laa teg loo xam ne mën nga koo bañ a muñ boo xamul yàlla dëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko ñooñu laajee mu ne bu subaa ak jàmm danaa leen ko wax fàtte wax insha allahu wax ak ñun tuuti ndax ñu noppi wax ji dafa bari moom de dama defe sax gannaaw
yudrikuna am na ñoo xam ne li leen fi indi moom daañu ko déglu jëriñu ci insha allah ñi nga xam ne it nag suñu borom deful ñu war cee jëriñu wala ñu war ko déglu duñ ko déglu waaye nag ñu continuer wax rek bu soobee yàlla dina am ñu dégg li ñuy wax jëriñu ci mu jëriñ leen ñooñu nag ñooy ñi war a jëriñu nu wax rek ngir ñoom ñu dégg noonu nga xam ne nag alayhi salaatu wasalaam mi xaritu suñu borom tabaraka wa taala mu gënal ko lépp lu mu bind suñu borom teg na ko tiis yooyu ak métti waaye yëgu ci dara ndax dafa ne suñu borom fépp mere woo ma rek lu mën a am faalewu ma ko teguma ko fenn mu am weer jibril ñëwul aaya wàccul ñu bëgg a déglu moom bi moom doo dégg dara tubarkalla ne pat déglu ñu tàmbalee ree moom de waaw dafa ne woon yonent la léegi na tontu dafa ne woon suba lay wax suba lay tontuwul de ba nga xamee ne suñu borom aaya ji wàcc na nag muy tontu ñetti laaj ñi tàmbalee ci ñaax ko ne ko bul waxati lenn ne dinaa ko def ëllëg lu dul bu soobee yàlla rek loolu bind bu tooy la ngir ñëpp nit ki warula jéem a xam ci li ñëw ëllëg dara ndax ëllëg yàllaa ko moom dagam yonent bi ëpp xam-xam ci yonent yi xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën naa jàngal Seydina Jibril téeméeri at junni at te lam xamoon te Jibril xamu ko du jeex Seydina Ali radiyallahu anhu nee na am naa ci xam-xam loo xam ne Jibril xamu ko Mikaayil xamu ko Israël xamu ko Israfil xamu ko ñu ne ko loolu nam demee mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi rañaan ga ñetti xeeti xam-xam yi ñu ko fi jox nga xam ne benn bi dañ ne ko araam na ci kenn waru koo xam ko dul yow benn mi def du ko xam ñaareel bi war na la nga xamle ko mooy alxuraan ak lu ca aju lépp lu aju ci lislaam bi ci des boo gisee ku ko yelloo te mu neex la nga xamal ko mu ne ci xam-xam booba la ma xamale loo xam ne Jibril xamu ko Mikaayil xamu ko Israël xamu ko Israfil xamu ko fàttewule li ma waxoon léegi bi mu wax ne suñu borom tabaraka wa taala dafa teg loxoom bu ñu dee wax ot loxo wala tànk yooyu jëmale ci suñu borom majjaaj la waaye suñu borom duñ ko niralee kuy am loxo muy nit wala kuy am dara ñun xamul la mu doon waxin la rek ngir ñi ñuy waxal ñoo xam ci ñoom loxo la ñu xam moom lañ leen mën a waxe xamal na ko xam-xamu ñu njëkk ñaak ñi mu diña ak leneen kon li mu ko xamal lépp foofa bari na ci loo xam ne Sayyidina Jibril xamu ko ndegam moom moomu alayhi salaatu wasalaam moo wax fàtte ne bu soobee yàlla suñu borom toog di ko dënnilu ba mu am weer woowu ak lu topp ba ay yooyu wàcc nag soog a tontu waa Màkka yi amatuñu lu ñu wax ndax ñi ci gëmul it wan nañ leen ba tàyyi ndax bi nga xamee ne ñi ngi leen blocus boobu ba ñu leen takkee ca xurwa kenn du jëndanteeg ñoom kenn du jaayanteeg ñoom duñu lekk duñu am lu ñu lekk kenn du dem ci ñoom kenn du leen nuyu kenn du wax ak ñoom dara ba ñuy am fa ñetti at ba xiif ba lekk xobi garab ba nga xam ne kenn ci ñoom waa Banu Hashim ñi gëm ak ñi gëmul ñëpp ñoom lañ boole woon foofu ndax bëgg ñi gëmul ñoom ñu teqali ko moom bàyyi ko ba ñu mën koo sàkkal pexe waa Banu Hashim nag ànd ak moom ci tiis woowule ñi ci gëm ak ñi gëmul ñëpp benn waay xiif ba génn guddi di tuur ndox dégg lu naan xotong xotong mu làmb ko fekk muy der wu wow mu dal di koy raxas ba mu set xooj ko ba mu tooy muy def ko ci taal bi ba mu tàng mu lekk ko ngeen ne booba metti na loolu lépp ñooñu daj nañ ko ngir yàlla xam ne kon li mu wax ne ki gën a jege yàlla moo gën a dis tiis yi moo ne kon ñi gën a tar balaa ñi nga xam ne seen balaa gën a metti mooy yonent yi seen gannaaw ku gën rek ña ca tegu ka gën rek mooy daj li gën a tiis xam ne nag kon alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne tekki na leen nee na leen léegi day këyit wa ñu bindoon ngir wan ne dañuy dogoog Banu Hashim ba duñ jotee ak ñoom dara ba ba ñuy jébbale Muhammad ñu sàkkal ko pexe këyit woowu ñu bindoon max gi lekk na ko ba mu des turu yàlla wa rek bismika allahumma jaa ca des Abu Talib nag génn ne leen léegi gannaaw wax na lii nan ko seet bu fekkee dëgg la ngeen bàyyi ñun ñëpp lu génn bu fekkee ne nag amul ñu jébbal leen ko ñu d'accord ci loolu fekk na nag booba juróomi nit ci nit ñu baax ñoo xam ne tuubuñu sax am na seen gannaaw ñu néew ñu tuub daje nañu guddi ba waxtaan ne li ñuy def ñaaw ne li ñuy def rafet na Banu Hashim suñuy mbokk lañu ñu aar Muhammad te am na sax ñu ko gëmul warul a tax nu def leen nii duñu lekk duñu naan am fitna
ba ñu demee seet fekk la mu waxoon max ga lekk na ko ba mu des loolu la loolu yëpp taxul ñu xam ne ñu nangoo wax ne yonent la laaj yi mu tontu taxul ñu nangoo wax ne yonent la lépp ci loo xam ne ay firnde la mun nangu la tax ñu xam ne yonent la mu xam ne rek nag waaw lu yàgg li ko suñu borom daal teg chargé ko dana mat dana fi toog ba mu mat te neewoon na bu ñu ma doon tër fab jant bi teg sama loxo ndeyjoor fab weeru teg sama càmmoñ it du ma bàyyi lii ma suñu borom sant mukk ba nga xamee ne rek sotti na wala ma dee ci diggante bi noonu ma ko defoon kon da ngeen daal di xam ne rek suñu borom kuy tiisal la xaritam waaye itam day jox xaritam xolu muñ boo xam ne ak ngëm goo xam ne luñ ko def du ko faale ndax bu xamee ne tiis yi ay daraja la yi yéege yi ko yi gën a yéege ci yàlla rek daf ci bëgg léegi ki nga xam ne nag mooy borom guddi gi waxtaan waxtaan woo xam ne waxtaanu lislaam rek la ak diine fàttali nu delloo suñuy xol nun ñëpp ngir gën a góorgóorlu moom nag ay mbiram xam naa ne bu ko neexoon sax bu toogoon ñu koy waxtaane ci mbooloo fàttali nu delloo suñuy xol nun ñëpp ngir gën a góorgóorlu moom nag ay mbiram xam naa ne bu ko neexoon sax bu toogoon ñu koy waxtaane ci mbooloo néew na lu ma koy wax waaye li ma ci wax rek tuuti doy na ñi nga xam ne xam nañ ko gëm nañ ko xam nañ ko liñ ci xam doy na leen sëkk yaakaar naa ne soxla wala kenn mënu koo dolli te li nga xam ne nag mooy lislaam doomu aadama yëpp bokk ko ñi fi ñëw ñëpp yàlla yónni leen lii seen warugar def nañ ko ci ba dem rëddal nu yoon woo xam ne nu itam ci leen war a jaar ëllëg nun duñu am lay ndax ñoom kat li leen war lépp def nañ ko ba ci Sëñ Tuubaa mu mujj mi lim bind bi mu ne képp ku aju ci man kat sant naa ko na xam lu ay farataam ak i sunnaam jëfe ko man sama bopp warlu naa danaa bind lépp lu ñu war a xam ci tàmbaleem bi mu jàngee ba noppi ba àggale fekk na téere yi ñu bindoon te muy wesar yomb la mokkal mu woy ko mu yomb mokkal fekk téere yi lépp lu mu xool ne aajowoo nañ ko te kenn bindu ca wala lañ ca bind dafay téere yu gudd yoo xam ne nit ñi dañ koy tàyyee yër wala lu yàgg bañ fàtte ko mu bindaat ko ba lépp daj gannaaw gi la tëral yoonu tasawuf bu muy tëral yoonu tasawuf sooy boo ne baas bi mooy Masaalikul Jinaan boobu bu ñu fi jógee tënkaat lépp ci na mu gën a rafete ba bàyyiwul dara mooy bi muy sañ ci Tuubaa mooy xoqal bu kaaw bi mu demee nag ci géej gi ba àgg fa mu war a àgg ba dellu si ba nga xam ne yem na fa mu war a yem dikk nag di sant boromam mooy jaawartu nag mooy xaatimatul mataaf bi ndax yi nga xam ne moom njëkk na koo bind farata la nee na farata la yooyu moom bokkul ci yi nga xam ne suñu borom wax na ne moom ci boppam wax na ne ñetti xaaj yi mu bind la ñi nga xam ne ni itam nag ca ñu njëkk ña àndoon nañoo moom matal nañu zahir ak baatin mooy matal nañu l'islam akub taalibe l'islam bu manqué ak taalibe dana naqaree defar ak taalibe bu manqué l'islam itam day mel ne jëmm ji nga xam ne amul sëriñ nag ñi nga xam ne xarfi yoona lañu mënuñu ko gëm du dugg seen bopp waaye ñi nga xam dañuy wax ne kenn mënalul kenn dara yàlla doo nga mënal kenn dara waaye bu ñu seetoon alquran wala hadis mën nañoo bañ a waxee noonu sëriñ ñett xeet la sëriñ bi nga xam ne moom farata la mënu la ñàkk ku ne war nga koo am mooy sëriñ bi lay xamal say farata ak say sunna di la yee ci lislaam di la tiital di la bégal di la xamal li yàlla wax di la wan yoon wi nga war a jaar kooku mooy professeur bi maanaam jàngalekat bi nga xam ne boo bëggee xam sa diine mënu la ñàkk te farata la ci yow bu fekkente ne da ngay jàng nag sa diine jàng moom yemul ci rek naa fab sama téere dem sukk fi sëriñ mu di ma sax mën ngaa jàng boo bëggee jàng rek bu la itteeloon rek nga mën a jàng bu fekkonte ne dañuy wax naan ku xam masala ñu jox la 50 000 gis nga fi ñoo xam ne xamuñu dara waaye balay weer we dellu si ca déwén sa ñu nekk bokk ci ulama yi waaye nag lu teew dafa gënal doomu aadama dafa yàkkamti lu teew rek moo koy jaral waaye lu ñëwagul moom lu mu baax rek cawarte ga du demee noonu waaye képp koo xam ne itteel na la dëgg-dëgg nga attan cee sonn da nga xam te nekk ñu libaale la ci aalim yi maanaam ñi nga xam ne xam nañ seen diine kat jafewul ndax boo xamee farata yi ak sunna yi rek bokk nga ca ki nga xam nag moo la koy xamal
moom lañ ne man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka boo si jógee sëriñu ñaareel mooy sëriñu tarbiya nag ki la koy defal mooy kiy dindi jikko yu bon yi ci yow mooy kiy jëmbat jikko yu baax yi ci yow mooy ki nga xam ne moo lay préparé ay chartam gis nañ ko charte yi mooy nit ki day xam jikkoy nit ñi ak seeni melo ni nga xamee ne waxtaane nañ ko ba tàyyi docteur bi boo ñëwee fi moom bu la passé visite xam sa jàngoro ni mu demee mën la bindal ordonnance mu ne aarif bi moo raw docteur bi ndax docteur bi bu fekkee ne fukki nit ñu bokk jàngoro ñëw nañ fi moom war na xàmmee ne bu leen boolee benn faj ñenn ñi faj gi dana leen jëriñ ñii du leen jëriñ dara ñii dana leen wéral ñii dana yokk seen feebar ndax dana xam war naa xam âge nit ki ak deretam fu mu toll ak feebar bi fu mu toll ci moom ndax gàññak wala déet wala yàgg na ci moom wala yàggul ak ban xeetu feebar la ñoom sëriñ si nag feebaru xol la ñuy faj ñu feebaru yaram seexu tarbiya bi war naa xam jeexiti astar yi ci asamaan si xam weer yi li ñuy dikkee ak jeexit yi muy def ci nit ak xewat yi ak xeeti nit yi ñuy jaxasool ak lépp la nga xam ne moo ci musal taalibe bi war ko xam béréb yam koy tere ak fa ya nga xam ne war na ko cee aar dana ko xamal sax ya muy war a lekk ak ya muy war a bàyyi dana ko xamal sax bis yu mu war a woor ak yi mu war a dog dana ko xamal itam waxtu yoo xam ne waru ko fekk mukk muy nelaw ndax day fekk ne yiwu rëy dana ko dikkal ci jamono yooya te bu fekkul mu jekk daf koy romb ba fu mu mën a dugg fa cheikhu tarbiya yooyu yëpp dafay war ci moom mu xam ko gannaaw ba mu xamee alquran xam hadis xam sunna xam tawxid cheikhu tarqiya nag moo gën a réyee ci mbir ndax moom la mbiram gën a jafe mooy ki nga xam ne waxtu boo ko gisee rek sa xel dem ci yàlla nga xam ne boo ko gisee rek muy jëfam daf lay xemmem loo àllaaxira bu la waxul dara sax teewaayam rek daf lay jëriñ boo ko séenee muy dem rek dem seen gën ko seen muy dem dana la jëriñ bu fekkee ne nag nekk nga ak moom wala nga dëkk ak moom bis bu ne bis boo bu ci sa bët dalee ñu far lépp lu xam ne li bàkkaar la ci moom dem nañ ba wax ne sax an nazaru ila al alimi ibadatun te alim yooyu ñuy wax mooy waaw ñi nga xam ne xam nañ tawxiid ak fiq rek waxuñu sax cheikhu tarqiya mooy ki nga xam ne dafa jeex ci yàlla ba saf yàlla nga xam ne day saf yàlla xeeñ yàlla di yàllay kese doo ko dégg ci lu dul yàlla doo ko gis ci lu dul yàlla foo ko fekk lii itteem du dara lu dul yàlla kooku nga xam ne nag dem na ba jéggi nag géppeen yépp ba nga xam ne digganteem ak boroomam dara doxu ci kooku mooy mën a àggale nit ki ci yàlla ndax sëriñ ñett la waxtaane nañ ko ay yoon as-saalik al mujarrad as-saalik al majzub al mujarrad ak al majzub al saalik as-saalikul mujarrad mooy ki nga xam ne dafa am xam-xam soobu ci yoonu yàlla yoonu tasawuf waaye kenn ubbiwu ko amul fatxu amul kashf kooku mënul àggale nit ci yàlla ndax àggu ca mu ngi ci yoon wi day laajte ay tegtal ak di dem mënu caa yóbboogul kenn al majzub al mujarrad mooy ki nga xam ne dafa judd suñu boroom defal ko xol bu leer bu fees dell ak leer xol bu set mën na ñaan mu nangu am na barke mën na xetle waaye jaarul ci yoon wi ba àgg mënula àggale kenn mooy al majzubul mujarrad mu des al majzubu salik ak al majzubu salik ak al majzubul al majzubul waasil waaw ak as salikul waasil salik bu waasil bi ak al majzubul waasil bi ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne mën nañoo àggale nit ci yàlla saalik bi nga xam ne dafa xam wala mu gis ku ko tërbiya mu sóobu ci yoonu yàlla ba noppi jaar ci yoon wi ba àgg kooku xam na pakk bu ne ci yoon wi ak luy yàq ak luy defar lépp xam na kooku mën na àggale nit ci yàlla sëriñ si nag mooy al majzubu saalik mooy ki nga xam ne ba mu juddoo ne ki ma waxoon bu njëkk la mel xol bu fees ak leer cër yu sawar ci jaamu yàlla bëggul dara lu dul yàlla mu sóobu ci yoon wi ba àgg kooku nag mooy lépp mooy xutbul xawsi kon daal ñoo ngi leen di jéggalu parce que leen yéene tàggu leen gërëm bu baax
di sant yàlla it ci li nu fi dajale ndax li nu fi dajale yéene rek am solo te yéene ji mooy guddi gi ci seen alal woote ak ñi leen wuyu yokk seen mbooloo wan leen ne lu ngeen nekk nu ànd ci ak yéen ñi nga xam ne noonu la jullit war a def ak moroomam yàlla na leen suñu boroom jox tuyaaba jim ci digle ak yool bi mu ci digle ah ku fi ñëwoon rek yàlla na nga jëriñu boo dégloo ak boo dégluwul yépp yàlla na la suñu boroom jéggal sa bàkkaar yàlla na la suñu boroom xàjjal lépp lu di ndok yàlla na suñu boroom defal sutura adduna ak alaxira mucc adduna ak alaxira njëgal gu dog fan wu gudd ak wér-gu-yaram xiir na ci boppam sa jàpp ne lal na aw yoonam lii rek nag mooy li nga xam ne taalibe moom la war di def ndax taalibe ak sëriñam wax nañ ci lu bari waaye kenn mënu koo jeexal baat bi may mujje waxtaane naa ko ci jamono yu jege moo di ñi sëriñ mën a jëriñee taalibeem ma ne Cheikh Ahmadou ibn Mubarak mufti la woon borom xam-xam bu doy waar sëriñam nag moo doon Cheikh Abdoul Aziz Dabakh nee ma ne la bis Ahmadou dina nettali sëriñam Abdoul Aziz ne ko man de jaar yoo xam ne tiital na ma lool sama diggante ak suñu borom te yu tiis la yoo xam ne réccu naa ko lool Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ne ko déedéet gis nga sa bàkkaar bi nga xam ne moo gën a rëy ci say bàkkaar li la mën a yàqal li nga xam ne moo yées ci loo def mooy benn jamono benn saa romb la te sa xel demul ci man nga xam ne kon taalibi bu xelam dem ci sëriñam mu teewlu ko dañu wax ne booy ñaan sax moo gën a gaaw ci nangu ndax suñu boroom dafa def sëriñ bi muy buntam jëm ci moom ngir yow kon nag sëriñ ak taalibe li ci nekk lépp bu ko nit ñi xamoon ah daañu jëfe neneen noo xam ne bokkul ak ni ñuy jëfe ndax baatin la baatin nag du lu ñuy fesal du lu ñëpp di xam zahir bi alquran ku ne sharia l'islam amul zahir ak baatin xamuloo la nga wax ndax zahir ak baatin yu teqalikoo tey lenn bari na ci sharia Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu ca xare ba bi mu jiitee dafa gëdd benn waay boo xam ne yéefar la kooku dal di tudd yàlla laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah Xaalid rey ko mu diis lool ci jullit yi bi ñuy wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko waaw yow Xaalid li nga def suñu borom de maa ngi dañtalu ci sa kanam ci li Xaalid def maa ngi lay wan ne ku ma ca diglewuma ko bëgguma ko neexuma mu ne ko Xaalid ne ko dafa wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah rek ngir mucc mu ne ko teewoon nga xar xolam ba xam zahir ak baatin nga foofu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne digal nañ ma xeex ak nit ñi ba ñu ne laa ilaha illa muhammad rasulullah bu ñu ko waxee musal nañ ci man seen deret seen alal seen bakkan yàllaa leen di xisaab nga xam ne kon ki ko wax te du dëgg ci moom it zahir bi sharia nangu na ko kenn sañu koo rey waaye baatin ba digganteem ak yàlla la du jullit kon zahir ak baatin teqali ko na foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu ne xam ngeen ni mbindeef laa nit laa suñu borom dafa ma def may doomu aadama di fàtte di juum di jaawale képp koo ci xam ne ñaar ñëw nañu kii gën a mën a wax gën a xam aw lay kii ba li ñuy xëccoo ma jox ko te fekk moomu ko na xam ne kat safara laa dagg jox ko xam nga ne kon ki mu jox li ñu doon xëccoo sharia la ndax ni mu waxee ku ko waxee yow la sharia jox loola zahira ngoog baatin ba mooy nit ki xam ne moomu ko diggam ak yàlla mu ragal delloo ko baatina ngoog kon zahir baatin mënuñoo teqali ko alquran ji nga xam ne ay waxamam moo ko njëkk a jàng te moo koy jàng yowmal qiyaam nga tiit gi nga xam ne rëyaayu suñu borom ni mu toll ak ni mu foore ak lim la digal ni nga ko tëlee ni nga ñàkke kàttan loolu tiital la nga xam ne da nga dajeeg moom nga taxaw delloo si loolu lépp ci sa xol ba nga xam ne sa xol yëpp na loolu taxawaay bi nga taxaw ndax julli ni ñu koy faral di waxee rek dafa boole xeeti jaamu yàlla yëpp moo tax mu nekk azamul ibadaat yi mooy gën a màgg ci jaamu yëpp ndax julli nee naa leen koor a ngi ci aja ngi ci sarxee ngi ci turu yàllaa ngi ci jàng alxuraan a ngi ci lépp a ngi ci buñ la ne jàng alxuraan ji leer na boo dee jàng alxuraan da nga jàng Faatiha ak saar boo dee julli kon alxuraan ji moom leer na da nga sabbal suñu borom boo sëggee subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi subhaana rabbiyal ala da nga woor ndax doo lekk doo naan day yàq julli gi
yaa ngi aj ndax yaa ngi jublu ci kaaba gi sa xol nekk ci yàlla nga xam ne doo xalaatati leneen nga xam da nga mën nga teewlu boo xam ne sax kii aj mënu koo teewlu du ko teewlu ci jamono ju nekk kon jullee ngoog aja ngoog koora ngoog tudd yàlla ngoog salaatu ala nabi boo dee taaye boo dee ba ci mujj salaatu ala nabi nga ci da nga julli ci yonent da nga tudd yàlla itam kon julli moom la ñu boole jaamu yàlla yëpp moo tax mu mat a fonk nee ñu yemal xiyam bu jaam bi taxawee ci kanam suñu borom ñu di ko xisaab julli la ñuy njëkk a seet bu matee ñi soog a seet lu baax li ci def bu julli gi matul kenn du seet lenn dañ koy ba mu dem ak jëfam kon julli lu foor la dégg ngeen li sëñ ci wax ci tasawudu sixaar gis ngeen ko kon julli ak i sartam lu mat a fonk la ndax mooy ubbi nit julli mooy ubbi nit dëgg la nit ku nekk ak lañ la ubbee imam Malik waxoon na ko bi nga xamee ne dafa am benn suufi bu nekk ci àll bi ci doj yi du gisanteeg nit ñi xolam di nekk ci yàlla toujours du wax ak kenn amul benn soxla di lekk ci xobi garab yi di naan ci ndox mu taani bind imam Malik ne ko Malik ibnu Anas yow day dégg naa ne suñu borom jox na la barke bu rëy nit ñaa ngi takk ay fas ak i gëléem di jóge ci réew yu nekk di la ziyaare si yaa ngi war ay bax la yoo xam ne seen njëg lu cher la yaa ngi amee ay jaam yu ñuul yoo xam ne dañu leen a tàpp waaye daraja jooju yëpp ñëw ci àll bi jox lépp sa borom mooy gën ci yow imam Malik radiyallahu ta'ala anhu tontu ko ne ko maa ngi lay gërëm di la sant ci laabire gi ma laabire li nga wax it lu am solo la waaye dama la bëgg a xamal ne suñu borom ni mu séddalee wërsëg yi la séddalee jaamu yàlla yi bari na jaam boo xam ne ubbil nañ ko ci julli te ubbiluñ ko ci koor ak jaam boo xam ne ubbil nañ ko ci jihaad te ubbil nañ ko ci tasaare xam-xam ak jaam boo xam ne ubbil nañ ko ci aj te ubbil nañ ko ci tasaare xam-xam yaakaar naa ne li nga nekk day gënul lii ma nekk ndax Malik ibnu Anas radiallahu taala anhu mi nga xam ne noo ngi nekk ci am ngërëm ku fonkoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam la def na ay xarbaax ay kéemaan yoo xam ne yu doy waar la day seede ne suñu borom teg na ko fu sori am na benn jëmm boo xam ne sangkatu néew la woon benn jigéen bu faatu boo xam ne daal dafa xawoon a dëng bi mu koy sang ba ak ci daal benn béréb mu daal di cay wax lu xaw a ñaaw loxo ba taq ci mënu la dañ fu ne ñu dem fa mënu la dañ bi ñu ko waxee imam Malik mu ne nañ ko dóor yari yoon ndax dafa xaste bi ñu ko dóoree yari yoon loxo ba dañ lu mel noonu la Muhyiddin Ibn Arabi attee woon moom it bi nga xam ne waa ji dafa nelaw gént dem àjjana ba dagg ci aw xob téye xob ba bi mu yewwoo loxo bi mën la ubbiku lu nekk ñu def ko banaan nañ dagg baaraam wala nañ ko bàyyi noonu loxo bi mënu la ñu ne nañ seeti Muhyiddin Ibn Arabi ba xam lu mu ci xam bi ñu demee mu ne na ko fas yéenee wan te bañ koo gis na ko wan te bu bi nga xamee ne waa ji teg na loxoom ci gémmiñ gi rek taal loxo bi ubbiku mu wan na xob ya lu tax loxoom mënul woon a ubbiku lu nekk àjjana waruñu koo gis ci àdduna dañoo ba suñu borom dafa bañoon kenn teg ci bët moo tax baaraam yi mënatu la benkar ñi ko bi nga xam ne daf ko fas yéenee wan nga xam ne kenn du ko gis baaraam yi benkar ñi ko mu wan ko xatte yu mel noonu borom fat la ko suñu borom di jox Seydina Ali radiyallahu ta'ala anhu atte na ba tàyyi atte yu mel noonu ñaar ñi jur woon seen i doom ci la dem ñaari liir ñu jaawaloo kii jur jigéen kii jur góor ak nga xam ne dañoo alagoon borom këram def ko masx mu nekk xeer muy laaj ndax dafa war a jàpp idda wala dafa war a tënj atte yu bari yoo xam ne doo ko gis mukk ci téere yi te ñi nga xam ne dañoo jaamu yàlla ba am ngërëmal yàlla seen xol set leer suñu borom duy ko ak leer ba mu fees ñooñu dañuy xam li nga xam ne mooy gagal ulama yi ñooñu aarifoona yooyu ñoom la suñu borom jagleel loolu bari na nag day am jamono ju nekk da nga si gis ñoo xam ne suñu borom dafa leen di xamal rek mbirum nit buñ dajeeg yow rek xam sa lépp gannaaw yàlla bu fekkente ne nag daje ne ku yàlla suturaal mën na am ay bon a ngi ci biir waaye suñu borom dana leen ko nëbb. te nit ki noo gën a xamee ay jalooreem ak baaxam ak réem ak fooraayam da nga koy gën a bëgg da nga koy gën a respecté daf lay gën a saf te xam ngeen ne li ñuy wax autorité lu am taasir la maanaam lu am influence la ci xolu nit ki ndigal bu la nit digalee ne la defal nangam ndigal loolu dafa am ruu gi rëyaayam mu ngi aju ci ki la digal nam gën a rëyee ak nam gën a xamee yàlla ak nam imaanam gën a saxe lam la digal noonu la ëppee ruuxam ëppee doole wax naa leen ne yomal xiyam ruux yi la ñuy peese ruux yi jëf yi kenn du peese jëf yi ndax jëf lu amul la lu kenn mënul gis la te ay cëre koy def te cër yi dañuy jëf ba noppi bàyyi buñ bàyyee kenn dootu gisati jëf ji
waxtaane nañ ko barki démb ci misaal ne leen boo gisee ñu naan diw dafa bëggoon suukar naa ko sarxeel suukar, dafa bëggoon lij ko lañ wala dafa bëggoon guro gi nga ko sarxeel guro gi du dem ca moom waaye sarax bi jëf ji nga jëf joxe gi nga fab sa xaalis jënde ko guro sarxe ko ruuxu jëf jooju mooy dem ca moom neexe ci moom neexit wu raw guro faj maru guro ndax xam ngeen ne ruu dafay am lu koy topp ci lu jóge ci jëmm ji ci ay melo li koy tilimal ci jëmm jee ko jëfoon la koy fóot ay ruux lay doon ruux yi ñaan yuñ ko ñaanal wala kaamil yuñ ko jàngal wala jëf ju mu jëfoon di gis ne kon jëf mi nga amee solo ci yéene ji ne yéene ji gën a rëy rek la roox ga gën a màgge gën a leer ni ma ko waxee woon sànq gën a diis ca balancé buñ koy peese jëf malaayika yi daañu ko yëkkati mu mel ne jant bi weex tàll set wecc leer nañ ceeñeer yu fort di ca génne muy xeeñ xet ga gën a neex ni ma ko waxee woon sànq rek juróom-ñaari bunte asamaan yi bu ci dana ca jaar malaayika mi nga xam ne dañ ko ne seetal rëy rek ngay seet ci jëf ji bu ñu indee jëf ji lu jëf ji leer leer mu xool kibru bi maanaam rëy ji nga xam ne moom la xol bi jëf-jëf ji moo ca nekk day marqué ca roohu jëf ja tax nit ñi moo tax ma ne ku gën a bëgg a jege sëñ Tuuba ak bépp wàllu bu mu doon na nga roy jikko ya niyatul mu'min ablahu min amalihi mënuloo koo jot mënuloo koo roy ba jot ko waaye roy gi rek jéem gi rek dafa am tuyaaba te am na mérite ndax nit ki set moo ko yóbbu ci yenn béréb yi te set doo juddu set fokk nga am foo jaar mu fóot la ni ki ci ay jëf ak i bàyyi dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bala nga koy mën a gis jahran da ngay sell goo xam ne benn tâche du nekk ci sa ruux du nekk ci sa xol nga xam ne doo am lenn loo def ci àdduna loo xam ne buñ ko nettalee nga am kersa du am ci yow nga boole ko bëgg gu mat sëkk boole ko di julli ci moom julli gu gën a bari te di ko roy bu ko defee mën nga koo gis jahran bala ngay dee nga gis ko jahran ci lu dul gént nga xam ne kon ñi nga xam ne waxtu wuñ ko bëggee gis ko àgg nañ fu sori waaye am na lu lay booleeg ñoom moo di cofeel gi al mar'u ma aman ahabba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax al mar'u ma aman ahabba sëñ Tuuba bi nga xamee ne demagul ci géej gi nattu yi ko fekk ci géej gi dafa jotagul woon waaye yu mettee noonu fekk na ko ci bi mu daataan dem ci géej gi naka la ko fekkee doomu aadama nga da ngay xiif da nga mar da nga sonn da nga fàtte da nga tawat da nga wér da nga am lu la naqari da nga am lu la neex nga bàyyi li la neex lépp ngir am loo bëgg ba fàtte li lay neex fàtte lu metti nga dem ba suukar ak kaani boo ko mosee doo ko xàmmee ndax gustation maanaam zawq bi mazaq bi mooy soppi ko ndax buñ ne la yàlla am na cafka daf lay jaaxal waaye li ma waxoon ne lu ci nekk ruux gi moo am solo ruux gi moo lay saf cafka goo xam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen wooree di leen dog bu dog jotee di leen xëdd niroowulee nag man damay fanaan fa sama borom mu di ma leel di ma nàndal di ma jox may lekk di ma jox may naan lekk googu ak naan googu ruux la du madd du matière bu ñu joxe nattu yi mu am ci géej gi suratul awaani suratul baqara mi ataani wa xamsun wa samaanoona ñaar téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom yu ci bari xam ngeen ne ndakaaru mooy buntu nattu bi ci néeg bu xat bu tàng bu xeeñ bu bon bañ ko dugal woon nangu kaala yi nangu kaamil bi mu amee woon summi dàll yi mu soloon ba max ko tànk yi xotti ko ci pont yi bay nàcc mu tarifa baqara ak imran gis ngeen dégg ngeen ko ci gisaaw chaque sax am na soxnaam su ma nettali mu ne ba mu ko sëñ bi mu koy nettali mu ne ah waaye da saalitu ma fa de ko doo saalit moom saalit moom doo ko def moom doomu aadama ju ñu dugal ci béréb boo xam ne mënu la toog waxuma la di tëdd taxaw rek mënu la wéeru sax tax yi koy jam
lëndëm këruus bu tàllale loxoom du ko gis xamul kañ la fay jóge xamul lan la suñu borom namm ci moom lu nekk lu des foofu wóolu yàlla rek suñu borom nag jox na ko ci wóolu loo xam ne buñ boole woon wóolu mbindeef yi yëpp buñ ko peesee mu wat leen téeméeri yoon yemale ne booba li mu nekk foofu yëpp xalaatu lu dul li muy wuti am ko xalaatu lu dul boroomam xalaatu lu dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne roo dana toll foo xam ne nit ki lu mu xalaat rek roo gi kàttan roo gi moo koy xëcc loola day ñëw xam ngeen nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril maam Jaara ñëpp fekk nañ ko fa lu waral loolu kàttanu roo gi diisaay bi moo waral suñu borom dikkee ko loolu ngir gën koo defal donte moom daanaka bu ko fa dara fekkul woon it ndax yaqin boo ca àggee mooy tumaaninatul qalbi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub tumaaninatul qalbi moom danga naan dara mënatu la yokk waaye nag yokk gi beneen xeetu yokk ween la moo xam ne àggagul ca kon jëmm jooju ñëw ngir xettali lislaam xettali na lislaam bi mu jógee ci géej gi lan mooy seede si Cheikh Saadu Abihi radiallahu taala anhu bayit yi mu ko bind yónnee ko di ndokkeel diine ji hani an lisa diini l garibi lazi xadaa yetihu surura min ko moo ci xaaraa maa ngi ndokkeel diine ji nga xam ne mu ngi sigarewu di puukare léegi gannaaw ba nga xamee ne nekk na ku tumuranke ku ñu fàtte ku ñu woyafal ku ñu neenal moom diine ji Sëñ Tuubaa bu yemal xeyaamee bu diine ji taxawee ba di ko seedeel ku ko fekkee da nga bég insha allah li sa diine xarib bi la Cheikh Saadi bu wax radiallahu anhu hani an dafa ndokk dafa mel ne diine ji jëmmale woon joo xam ne dafa ràgg wopp léppam di metti mu xiif mar ñu fàtte ko sànni ko ca àll ba kenn xoolatu ko mu dellu si di ko ñu yafal ku suur ku rafet ku set ku sañse Cheikh Saadi mu ne hani an li sa diinil xarib bi lazi xadaa yetiihu sururan léegi mu ngi tiitaru mu ngi sigarewu ngir bëgg waftixaar ak di damu di la damoo yow sëñ Touba Cheikh Saadi boo ko wax de radiyallahu taala fa yaa ajaban baabul mataabi mufattaxun li kulli muridin raama minhu jiwaara ila axirihi ci waxtaan wi nu mu gën a gàttee ndax laaj yi bu ñëwee lu mu ci mën a tontu nu tontu ko dañu defoon ne sax maanaam muqaddima bi maanaam introduction bi du ko soxla ndax sama ñàkk jotuk sax préparer dara wala tëral plan bu may jaar ci ni mu gën a gàtte la mu doon wuti jox nañ ko ñu ko joxee ndax ci géej gi lañ ko fàtteloo bépp turu yàlla bu ko nit mas a jox xam ngeen ne sikkar ne turu yàlla yu bari sikka wird na wird yu bari nee na bi nga xamee ne jeewal jamono yooyu nga xam ne mu ngi fay bëgg a jógee ñu di ko woo Ndar mu ngi doon sikkar inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihina ndax ñoom tur yàlla yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ko bu ci nekk mu diggee ci yiw wudul jeex yépp ñoom dañ ko daan sikkar waaye bu ci nekk ñoom dañuy xam tolluwaay ba nga war a toll ngir bëggan ca foofa ñu di ko sikkar waaye murid bi nga xam ne murid bu ma ko waxee képp ku jëm ci yàlla murid bi nga xam ne dafa bëgg a àgg ci yàlla moom benn sikkar la ko sëriñam di jox boo xam ne bu ko joxee du ko booleeg dara te du ko bàyyi mukk te charte yam ko jox daf koy matal ba mu àggale ko ci yàlla moom ñàkk xam ngeen ne taalibe sëriñ bee léppam Cheikh Ahmadou Moubarak mi nga xam ne mooy taalibe Cheikh Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhuma nee na dama toog ak Cheikh Abdoul Aziz ne ko waaw man daal danaa di fàttaliku ay mbir yu ma defoon yoo xam ne dana ma naqari lool danaa tiit lool mu ne ko bul fàttaliku wala ngay ittewoo ci loolu dara mënu laa lor xam nga lu lay lorat mu ne ko mu ne ko nga fàtte ma benn bis rek nga fàtte ma man kon taalibe bi def xelam ci sëriñ bi buy ñaan sax mu teewlu melaw sëriñ bi moo gën a gaaw ci ñu nangu ñaan bi bu yow
Cheikh Abdul Aziz Dabakh mu dafa ne taalibe maanaam sëriñ ci wàccuwaayu taalibe bi mu ngi mel ne laa ilaha illa allah taalibe bi mooy ki nga xam ne dem na ba gis suñu borom jalaaluhu réyam gi ak màggam gi ak coobareem gi ak lu ko soob def te dara réyul fi moom xeebul yéemul mu tiit nekk mënula matal mukk xàqam mu seet yi ñu tere yépp bàyyi ko ni mu jafe yi ñu digle yépp def lépp ni mu jafe mu xam ne mënalul boppam dara mu ne naa seeti koo xam ne kii dana ma mën a soweel mi nga xam ne ki feebar ki seet na ba xam ne dafa feebar muy seeti médecin su ko médecin bi ne bul lekk du lekk su ne ko bul naan du naan su ko nee bul nelaw du nelaw su ko nee bul sol yére sax du ko sol gannaaw ki nga xam ne feebaru yaram la lay fajal te feebaru yaram dee rey rek la mënal ki nga xam ne sa feebari xol lay dindi nga texe gudul dañ mukk sori yoon nañu boo nangulee kii lii lu tax doo nangul kii lii lu koy waral sa manque sa ñàkk ngëm sa ngëm gu woyof doo ngay tax doo ko nangu wala ngay dingat wala nga naan lii sëriñ bi mën na ko wala mënu ko sëriñ bi lu mënul amul man kaana billahi la yu'jizuhu shay'un la téere yi wax képp koo xam ne yàllaay sa kattan ga ngay jëfe dara du la lottal amul dara du lay të lépp nga mën tasawuf nag dafay lu tumuranke ci réew mi su njëboo ne sëñ Tuubaa moo ko fi jàngale El Hadj Umarul Fuuti radiyallahu anhu bindoon na ci téere waaye mu di rima xisbu rahim fii nuxoori xisbi rajim waaye sëñ Tuubaa ko jàngale dëgg tàmbalee moo di masaalikul jinaan lu mu ci teg xoqal bukaabu ci des mu teqalee ko ci yeneen téere yi bi mujj nga xam ne mooy xaatimatul mataafi mooy jaawartu bil furqaani rabbil muin waaye nag sëñ Tuubaa dafay docteur boo xam ne jàngoro ju ne amee na pikiiram ba koy faj maanaam jàngoroy xol ju ne am na la koy dindi sëriñ bi ñaari pikiir la am sëriñ bi ñetti pikiir sëriñ bi ñeenti pikiir jàngoro sàngam la mën a faj waaye jàngoro sax mënu koo faj ak nu ci maanaam généraliste boo xam ne spécialiste la ci bépp feebar lu jafe ngoo ku àgg foofu ban feebar lay të mu gis moom lépp lu muy def rek day seet la nga xam ne fii lii rek ko mën a faj mu yemale ko fam yem rek du ëpp du yées boo seetee bi si ñi muy tërbiya ak ni mu leen di tërbiyaal nit def daan ñëw ne man damay joxe sama bopp ndax sama bopp jaaxal na ma ne lu sama bopp dara loolu ku xama koy xam mu ne la am nga ndeya nga ne waaw mu ne yow de da ngay takkoo rek dellul nga toppatoo sa yaay te ngay ziyaare di joxe addiya gis nga ku xam-xamee ngoog Uwaysul Qarani Uways ibnu Amir al Qarani nitu Yaman la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax inni la ajidu nafas rahmani min janibil yaman te boobu waa joojoo taxoon bokkul ci saxaaba yi sax ndax ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuub ndax yaayam màggatoon du gis mu di ko toppatoo waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ku ci gis Uways ibnu Amir nangam la mel boo ko gisee na nga ko ñaan lu mu ñaan suñu borom def ko ba mu mujj ko wax Sidina Omar radiyallahu anhu benn rek bu jógee rek Yaman buñ agsee rek fokk ñu laaj leen saaba yi laaj leen ana Uways ibn Amir ñu ne ma nga fa ba keroog bi Uways ibn Amir àndeek mbooloo Sidina Omar bi ko ñooñu nuyoo mu laaj leen ana Uways ñu ne ko mu ngi ànd ak nun de mu laaj ko ba mu ne mu ngi nii mu tàllal ko ay loxoom ne ko ñaanal ma njéggal bu yàlla suñu borom mu ne ko yow mi gis Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom ba mu jógee fi am ngërëmam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan buñ ma yónniwul woon ci yéen yónni ci yéen Omar in kaana fi ummati muhaddasuna fa Omar minhum sama xeet bu ci amee ñoo xam ne dañ leen di dee Omar ca la bokk mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ku la gis na la ñaan looloo ñaan suñu borom def ko mu ñaanal Sidna Omar mu jéggal
lu tax ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm na ko waaye mënul ñëw ndax toppatoo waajuram sëñ Tuubaa bu seetee nit ki xam ne kii kat li gën ci moom mooy na toppatoo waajuram ba noppi koo gis ñëw seet ki xam ne kii kat tërbiyewu ji moo gën ci moom ndax ay salteem dem takk laxasaay rek a koy dindi ci moom mu jëlee ko ci mbooloom nit ñi nga xam ne ay nit rek lañu dañuy waxtaan ba seen xol sedd di nekk ci seeni soxla ba nelaw jot bu ñu xiifee lekk bu ñu maree naan dal di tëdd ne gaa nga nelaw ba suba mu xam ne bu jaxasoo ak ñoom du dem mu yóbbu ko ca daara ja muy xiif di mar di liggéey di sonn du gis kenn nitu àdduna la ñuy waxtaane mooy sëñ Tuubaa yàlla yonent bi alquran lu ñuy gis lu dagan rek la ñuy gis ña nga ca àll ba di sikkar tur yàlla di jàng alquran di jàng di tari xasaayid yi bu fóotoo ba set ba mu wóor ko ne set na waaye mën na tilimaat du ko fa jëlee bu setee ba mu wóor ko ne kii kat li ñuy wax tumaaninatul qalbi am na ko mu ber ko mu jiite ñeneen noonu la bëggoon di ko def ba réew mi daj ñépp mucc ñépp sell ñépp texe am daraja ju kawee ci texe laa wax àpp mat suñu borom jëlee ko fi baraka wa taala waaye lim naroon ni mu ko waxee woon ne moom rek suñu borom daf ko indi fii ngir muy xettali te fii xam ngeen nag fi mu jaar kon bi mu daataan dem ci géej gi ay métit ak tiis rek doo lekk mukk lu weesu ñetti tib sa ñetti baaraam ñeenti baaraam ñetti baaraam ñii ngay tibbee ci ñam boo sexee ñetti yoon ñeenti yoon génn nga ca te tuuti bala nga koo defeti yàlla xam ñu ne ko ndax da nga nelaw mu ne du ma ko xaar fenn de maanaam du ma nekk ay nelaw fenn maanaam day nekk ci liggéey bi nekk ci liggéey bi nekk ci liggéey bi fu mu toll mu ngi ci yàlla ak yonent bi ba nga xam ne jëmmi doomu aadama ji sonn na ba mënatulee attan loolu mu daanu ci suuf diggante diir bu gàtt lay nelaw noppalu bu ne bërit day beesaat daq mel ni mosula sonn nekk ci liggéeyu yàlla ak liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek boo ko seetee ci cawarteem ak kattanam ak muñam nga ne malaayika la malaaka la nga wax malaaka la ndax li muy def da nga naan nit mënu ko kon am na lu mu àndal lu mu àndal ruux gi ruux gu dis gën leer nañ ñi fees dell rafet ba jéggi dayoo ruux gannaaw dëkkul ci àdduna ma ngay namm fa mu jëm bu ëppee doole jëmm ji ci boppam day tumuraanke ci àdduna bi day mel ni bokku fi noonu la sëñ Tuubaa meloon nan ko gàttal bu fekkee ne am nay laaj asalaamaaleykum